lycée Mame Cheikh Mbaye biñ ko tabaxee boobu ak léegi si def na fanweeri at ak juróom-benn fi mu nekk nii nag mu nekk lycée boo xam ni dafa màggat ba tax kii di gouverneur bu diwaanu Tambacounda di Omar Mamadou Baldé xam le ni liggéey bi dootul yàgg mu daal di tàmbali ngir ñu yeesalaat lycée Mame Cheikh Mbaye. donc loolu dafa nekk priorité gouverneur tout de suite nii maa ngi convoqué réunion d'évaluation ci biir lycée bi puisque déjà fondation Sonatel accompagné woon nañu ñëw indi seen mission. def liggéey bi ñu war a def pour tàmbali mais ensuite AGEROUTE aussi mi ngi ci liggéey bi heure bi nag suñu préoccupation tuuti mooy xale yaa ngi jàng liggéey yi mënul ànd ak cours yi. ñi nga xam ne ñoo toogal nguur ñii di chef de service yi ak ñi nga xam ne ñoo toogal wàllu diine ak ñi nga xam ne ñoo jiite mairie ak conseil départemental daal di teew ci jamono ji nga xam ni doon nañu yéegal drapeau bi ci lycée Mame Cheikh Mbaye. kat bi ñu fiy nekk en 1980 lycée bu bees la ñu amoon nag lépp bibliothèque. ay lépp loo xam ne soxla woon nañ ko dafay amoon fii donc loolu moo tax tey suñuy recherche yàlla may nañu ci vraiment tey jàpp nañu xale yooyu aussi ci conditions yooyu la ñu war a nekk te yaakaar naa ne autorités yi dinañ ci jàpp. man bokk naa ci ñi njëkkoon a lancer un appel à l'ensemble des autorités pour que ñu jàpp ci lycée bi pour que ñu mën ko en tout cas defaraat mu changer en tout cas visage te loolu yaakaar naa ne en tant que politique li ñuy def incha allah dinañ ko def dans la plus grande discrétion parce que fii la ñu jaar. ñi nga xam ne ñooy waajuru ndongo yi li ñu bëgg mooy kii di nguur gi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy kuréelu jàngalkat yi syndicalistes yi nañu fexe ba ren ji ñu daal di amal benn année scolaire boo xam ni du am ay jeexi jaaxa ci wàllum gàntal.